auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi tedd ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen nuyu fii ci péncum Njaañ kër Njaga Fatim Jaañ kër Sëriñ Mbay Jaañ di leen ndokkeel ci jotaayu tedd yi nga xam ne jamono ju nekk ñu ngi koy amal di ko waajale gàmmu boole ko ci liggéeyu waajal guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen daayira Matlaboul Fawzayni dañoo baaxoo su weeru teroo rek ñu daal di tàmbali liggéey bi nga xam ne dañ koy programme amal fi juróomi jotaay nga xam ne benn mu nekk day ànd ak kuréel alxuraan ak xasida waaye ak waxtaan wi nga xam ne mooy waxtaanee dara ci aslëf ci gàmmu ndax xam ngeen ne weer wi weeru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag buñ ko waxee dañuy wax mooy ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam mu doon koo xam ne waxtaane ko géej la waaye bu ñu sukkandikoo ci mbindum Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dañuy xamal lan mooy gàmmu moom nag wax na ne guddi la goo xamante ne si nii mooy guddi gi nga xam ne mooy farsi kii ndax xam ngeen ne bi Yonent bi gënee àdduna keroog mboolem lu di ak lëndëm dafa leer ñu doon jaamu xërëm seen xërëm yi tas kenn ku ci nekk yëg ne mbir xew na boobee ba tey nag loolee dafay gën di leer saa su nekk rek mu mel ne nag màggal ko dafay lu war a ndax lim ci wax diggu ko ci ay ngëneel diggu ko ci ay martaba dafa jar sëkk di ko màggal ndax wax na ne képp koo xam ne yaa ngi màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dangaa mel ne ku teewee Badar faatu ca bokk ci suhadaaw ya te xam nga ne ñooñu seeni jëf maanaam dara mënu koo xuyaas te genn guddi goo màggal Yonent bi saa salaat ñu nangul la ko da ngaa mel ne ku teewee Badar ñu nga defaat ko fekkewaat ko màggalaat ko ñu nangul la ko da ngaa mel ne ku teewaat beneen Badar wax na it képp koo xam ne yaa ngi ciy waajal aw ñam di ko togg di ko jox ñi nga xam ne ñooy màggal ci guddi googu ngir jubli ci màggal yow na nga xam ne denc nga yiw yi ñi nga xam ne maanaam ahlul himam ñi nga xam ne ñoom seen yitte ca yàlla képp la jëm waaye raati ahlil himam yi moom nag wax na it képp koo xamante ne si ni guddi googu bi mu agsee da ngaa fekk ca ndox mañu fanaane jàng tifli ca nga naan ca na nga xam ne ndox moomu ya ku fukkay dal moroxa mi maanaam pexem seytaane dala koy fegal man ndox moom mën naa saafara lu ne di wax na it màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay dolli ay xéewal bi hisdiyaadul minnati lii ma xoolee seen maasami nga xam ne kon day mel ne su fekkee da ngaa bëgg naataange da ngaa bëgg raw sak maas da ngaa bëgg jafe-jafe jamono jii nga xam ne tey ñëpp ñu ngi koy jàmbat nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom duñ ci yëg dara yow farlu ci màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci noo ko mënee ci fànn wu nekk ndax seeral ndox jox ko jaam ñi wala jënd tàngal séddale ko fa ñuy jànge wala sax fekk fa ñuy jàngee nga di ko setal di ko sellal loolu rek jàppal na ci màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye fexe cee am gan mu ñëw nga di ko berndeel di ko teral ba deewam jot nga gunge ko loolu ci màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk kon ñu ngi woo ñëpp moo xam ku dëkk Njaañ la moo xam ku fi dëkkoon te toxoo fi la moo xam koo xamante ni si nii dangaa sopp dara ci Njaañ ndax Njaañ gàmmu yàgg na fi lool ba tax na daayira bi nga xam ne mooy daayira Matlaboul Fawzayni bi mu ñëwee ci njiitam Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim nga xam ne tey manis naa wax ne moo ko yeesalaat ba ku gis gàmm da ngay jàpp ne ci ay loxoom la tàmbalee waaye da ko yeesalaat gën koo taxawaat xam ne trois la ci dëkk bi waaye sunu mag ñi it macha allah kenn demuñ ñu des nañ ko daan dundalee loolu ba tey mooy continuer ndax daanañ ko dundale ci anam boo xamante ne si nii
damay faral di wax ne soo doon wër fii ci Njaañ ba ni nga fiy dellusiwaate doo gis mbooloo muy dundale gàmmu ni ko waa Njaañ di dundale ndax su bis bi agsee ci guddi gi képp ku fi mokkal alxuraanu karim danañ def benn jotaay ñu tari ko baqara ba minal jinnati wanaas loolu nag di loo xamante ne si nii lu rëy la ndax defuñ ko lu dul ngir taabut jaamu yàlla xam ngeen ne guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mooy guddi gën a màgg nga jël li gën a màgg mooy alxuraan wàcce ko ci loolu xam ngeen ne amu ci loo xamante ne si nii lees mënta nangu la waaye ñu demaat ba ci biir nag ñu daal di jëlaat gàmmu gi nag mais dañ ko bëgg dëppale ak jamono dëppale ko ak ni ko Serigne Touba daan gàmmoo ci njariñ xam ngeen ne Serigne Touba wax nañ ne bu daan gàmmu ci njariñ gis bu ak muwaahib ak muxaddimaat la daan boole ak barsan ji ñu di ko jàng nga xam ne buñ ko tàmbalee bu fajar jotee la yëpp di jeex noonu nag yaakaar naa lu mat juróomi at wala lu ko ëpp sax ñu ngi koy gàmmoo noonu nii di ñaan yàlla na yàlla gën cee def tawfeexam dëkk bi suñu borom gën noo xiir ci gàmmu ni ko Serigne Mor daan waxee rek suñu fonkee gàmmu de luñ bëgg rek danañ ko am te alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu tàmbalee gàmme noonu nii ba tey ay xéwal képp mooy am ci dëkk bi Njaañ nag dëkkub lislaam la dëkkub yoonu murid la waaye dëkkub Serigne Touba la dëkkub alxuraan la ndax dëkk la boo xam ne boo fi duggee da nga fi am fukki daara ak ñett yoo xam ne daara alxuraan la xam ngeen ne daara yi ñoo nekk ñoom it di wàcce kaamil ni ñu leen programme nga xam ne ngont yi fi am daara ju ci ne da nga fi wàcce ñetti kaamil nga xam ne incha allah balaa ñoo àggal danañ am fukki kaamil ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett kon Bakar waa SK TV yéen ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay bii nga xam ne moom ngeen ànd ak ñun ci liggéey bii nga xam ne ñi teewul jotaay bi ngeen di fexe ñoom bañ koy teewee kon liggéey boobu ñu ngi leen ci jaajëfal di ñaan sun borom seen site bi mu mujj def ko ab télé te am nañ ci yaakaar ndax alxuraan moom lay taxawee saa su nekk kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
خير
وابل
والخلق خانع إلى الله بالقرآن وسنة التي هداني سنة كل والخلق خاسع نزلت بالقرآن هذا القديم من لنعمتي سوحا له وهو سافه نبي الهدى بحر ندى ديخ الهدى من الجود يلفي الفار وسيف خاتم المصطفى خير البرايا محمد صلاة من الله الذي هو جامع سلام على الماء مع الرسل والملائكة من الواحد القهار من هو مانع يزور رسول الله غادي بمولده يدوم لنا بسرا يفي خير مورده وغني إلهي كل دور بجاه من محمد المختار لم يأت مثله وليس يأتي مثل اللون يوم سيدي وما زال قلبي بالرضا زاد خيري لغير البرايا من خلام بزارة ولي قادة تأسيسا بالناس تعتدي داني إلهي يا إذا سار كونه لغير ولا صرفا هوى كل سودتي هدياتنا تسفو لدى الله سرمدا إلى غيرنا تلهو
مفاسد كلها وذل لنا خيرات من خير منجدين سبب لخير الله ما لم يلق به وساق لخير دار مولاي سبيل إلى غائب المختار وجاد ما به هويت سلالا سافيا خير موردي إلى غائب المختار وجاد ما به هويت سلالا سافيا خير موردي جميعا صراط المستقيم وبسيء كلنا بلا سقيم جميعا صراط المستقيم وبسيء كلنا بلا سقيم لك خطاب يا قريب يا مجيب يا من بلا زمن خير عجيب قبل وللذين قاتلوا بيا هدى بي لخير له إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين دلتنا بك عليك يا رقيب يا من به يمل كل نقيب يا صراط المستقيم هب لنا هدى به يعبدنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا وجه لنا سواد دين الفائقات وتكفنا إداما وبائقات وبيننا وفيما الأولاد يا مالك العباد والبلاد وبارك فينا واسع أمرنا يا مصيبا بخير رد درنا لن نستجب يا خالق الكبار وجملة الصغار أنت باري وهب لنا سرية تديم الأمل الصالح يا قديم وهب لنا سرية تديم الأمل الصالح يا قديم اليمن واليسر وخير سددي بخير سير غددا بالمدد والبار كل سير سير العادي المالك المكرم المتعدي هذا سيد بالقرآن من لدي نجا بما يديم خير سددي هذا سيد بالقرآن من لدي نجا بما يديم خير سددي هذا سيد بالقرآن من لدي نجا بما يديم خير سددي هذا سيد بالقرآن من لدي نجا بما يديم